agence immobilière Diaspora Sopunabi ñew ngir réaliser sen rêve yow mi bëgg terrain papier yu légal ñewul fi ci Diaspora Sopunabi mën nañ la jaay terrain defal le plan gérer les walu construction ci nañ ko bëggé seen yene moy bëpp sénégalais am dëkk way ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi ties adresse de Vanguent près de la mosquée de la Zak bu ngeen bëggé digg digg dal ñuut ñat ci walum suuf jeexna fi ak diaspora sopunabi da fay teggu ci deug and ak djub ak djubal diaspora sopunabi moy solution bi wor assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki internet yi nuy baye xel ci maktoum pro de tv ci kaddu gi sen xarit le sen soppe mam cheikh ahmed tijani djob sukuno sumay betiwum talal ko samay loxo xol sama sangela dizia sidi wa mawlaya حبيبي شيخي السيد الشيخ محمد المصطفى السيه المكتوم حفظه الله وأيده ورعاه نيو أك زيار سنو كابتن مام شيخ أحمد تيجاني سي نيو مبوكي بريومي نيو مبوكي بيتم ريو كان كوتي نك فكنا نلفق نك نيان الله توفيق دلين فاترين ايفنمون بي مكتوم برود فرال دي ارغنيزي موي جران دي نيو دي لا ميزيك افرو عرب ñu ko fassiyene amal samedi le 21 décembre 2024 inshallah mo dara nek ren goudi dello ñukal mawlaye mohammedul mustafa si al maktoum ma di len wax mbokk yi ngeen continuer di abonner bo le ko di partager inshallah maktoum pro ci kaw ci kanam andako ak yeen ñep inshallah alors mbokk yi tay dañu bëggoon ñew ci le cadre docteur diallo fani dafa am ay cadre yu mu yëkëti jëmé ko ci réew mi way jëmé ko ci ñi nga xamné ay opposition lañu wala bok opposant yi waye bala ma ñëw ci cadre yoyu melni ni amna yeneen cadre yu xamné jitu won nako fas nañ ci yene ñëwaalé inshallah mom docteur diallo suivrna ay vidéo yu bari yo xamné ginnaw gamu gi par rapport ak serigne mustapha si al maktoum kaddu yimu yeketti won jeme ci ousmane sonko mom ginnaw ga site internet yu bare bari fek nañ ko famu nek dekk ko microm dekk ko sen micro mu yeketti ci ay kaddu yu ñak teggin xam nga dof ken du ko wax ne ko ya mom xewmi leg leg sax am ñu la ngui wax ne ko ci nga bok waye nak dedet amna ko boko ne nangam ci nga bok mu japp ne amna ci wal te fatte ne nangam bobu ci nga bok dañ ko ko wax rek pour honorer ko ko waye mom mi kaddum yu nga xamanteni yekati nako lu ne mu wax ko mais gis nga dafa am lu am ba am moy nitu yalla bu ko nit weddi jamono du ko weddi motax kilifa leg leg mu wax ben wax nit ñi jël wax ci def ko moy débat ñu dox touti lama déggone sang bi wax bes mu ne amna ci xamne pour yalla c'est une question de calendrier calendrier yalla mo démé nona amna ci lo xamne bu joté kilifa wax ko bayil nit ñi ñuy dem bayil nit ñi lu leen neex ñu wax buñ ko wédde bu jamono doxé touti dañu gis lu deugël kaddom ya té nit du ci mën dara wayé nak mom cheikh mohammedul mustapha sial maktoum nit bo selul mëna wax ci mom dama ni xam nga amna ci ko xamné du kumu neex rek nga wax ci mom lu bax dedet nit bo selul mëna wax ci goor gi bu sa nday selul mëna wax ci goor gi bu sa nday selé sax té yow sello sa nday gëremul la mëna wax ci mom e nit ko xamné sello ci bir sello ci biti baxo ci bir baxo ci biti mom docteur diallo nit nak bo selul ci bir sello ci biti baxo ci bir baxo ci biti sa apparence li ngay wone ni nga mel bokut ak li nek ci bir
bëgg garder sa business bu la taxé di yëkëti ay cadeau jëmé ci goor gi malay xamal né yaangi dëgg sa tank ci xalu safara malay xamal né yaangi dëgg sa tank ci xalu safara kon amna ci lool bu ko nit di wax dang koy xol yërem ko waaw dang koy xol mom yërem ko té xamné aveniram yagatul té xamné aveniram yagatul ñaaral ba ci top moy bari na ño xamanteni serigne moussa dina wax ñu guen contester et pourtant demb ñoko don tag demb mo don wax lu né ngir yalla ak and gi mu andon ak ñom té dama mësa laaj kilifa gu bax né ko lu la gëna neex ci goor gi serigne moustapha munima constant wam xawma constance munima ki nga xamné fi mu taxaw demb fa la taxaw tay nit munu ko jam lolou ak sante yalla la légui nak bokku gi nga bok wala far gi nga far ci pastef ci ousmane sonko mo lay jural tay nga tag nit ki tay suba nga xass ko ah suba nga xass ko et pourtant ba tay ci gamu gi serigne moussa xassul ousmane sonko waxul ousmane sonko lu ñaaw waye rappel parce que nit bo andi ak mom ci liguey ba mu metti yow rek lañu gis ba mu metti yow rek lañu gis yow rek lañu deg nga xex mu and ak yow xexle la ba nga jot li nga jot nga mujjé dem ci ñala daan xaxar daan la wax kaddu ñaaw daan dal ci sa kaw nu mujjé tay ñoña ngay séti dem collaborer ak ñom ki nga xamné ba demb bu dara dul dara mo doon and ak yow koko c'est normal mu fatali la rappeler la lola nak juron ay cadeau mom Diallo fan yi tamit ma diggat mu am lu mu wax waxam yoyé nak ba muy wax mune tax déranger wul ma ba mu jeex moy damay xamné ki di wax selul ndayam selul ndayam ligéyut ndax bu ndayam selul ndayam ligéy bu xolé cheikh mohammedoul mustapha sel maktoum dana xam yeen cadeau lay tek ci kawam benen bi ci top moy site internet yi nek ci rew mi duñu fekk nit ñu dekk ko micro dañuy fekk ku tipatiku fekk ko xamne buñ doon xol xel ci mom ni astout am nako ci nekul ci mom ñu dekk le micro ngay soté ku rek di soté ku rek te gis nga amna ci ño xamne buñu waré wax jaru nañu jël wut col force defal len ko sidna ali karramallahu wajha dafa xolne lisanuka asaduka in atlaqtahu ya'kuluka wa halakuka fi taraf lisanik munessalam meñ moy sa gayne soko boyle rek mu wul beutiku don sa gayne fadisi la mu diggat ko mom Diallo docteur Diallo mu am ay carte yu mu yëkëti saga sénégalais hein té limu ci jaaxal moy avant muy saga nday la wax dé amna ci carte yu xamné nak ngeen rusna ko tuddu man rusna koy tek ci maktoum pro limu ci jaaxal avant muy saga dafa commencé jël ay cadeau leçon de morale melni ko koy jox Assane Diouf ne mom du wax lu rafet nangam ak sangam wax yam wax yeb ba pare wax ne fi ku fi mars ñu nangam tan jaar ci fu bon ci saga mune parce que rew mi amatul démocratie yow bokku ci rew mi bay bañuy wax rew mi amna démocratie am deet yow do sénégalais dalul fa nga bayiko bokkulo ci rew mi amul bat wala loy wax yow luñu meuna considérer ci yow donc mune rew mi legi amatul démocratie ci royaume lañu nek sonko moy roi jomay moy prince bi tek ci mune ku fi rew lu ñoo la gëna rew ku fi nangam lu ñoo la gëna nangam wax yam wax yep
كوفي مارس journaliste bi laj ko nek wa yeen da bu jek yeen dan marche mune wa dañ ko don def pour jot sunu bop pour meuna am sunu liberté legui nak ño téré rew mi ku fi nangam ñu nangam tan sa ndey way la mo xon bu jek rek nit bu fekke ne amulo ndey ju bax do respecter ndey yu nit ba diko dag bo amé ndey sax té sa ndey gëremul la da ngay ñi nga jappé sa ndey nun ngay jappé ñepp ba tax nga taxaw publiquement saga sénégalais yi yow sa nday sax dougalane ko ci bir rew mi mo tuddé no xamné njit guñ ko denk té doxalo nit ñi dañu marche nit ñi dañu wax sa gestion parce que da nga laaj ba ñepp jox la bo laaj ba ñepp jox la nak bo doxalé ñu la doxal nga bo doxalul ñu la doxalo parce que dimb ci gestion président Macky Sall aduna bi ak askanu sénégal yépp kenn ko ci nek dénoncé ngako ba ci Ousmane Sonko mars na def na lu ne ngir dénoncé lola ay yow nga bëgg taxaw tay ni ku fi nangam ñu nangam tan ah parce que lola nga am ku ci ne la nga namp lool ngay tokamtiko xam nga sanex dafa am lu mu waxon wax yu réelu mu ne bu fekke da nga namp mewum sacc ngay doon ngeen bal ma ci wax ji mais diallo bu fekke ne da nga namp mewum saga rek ngay dekké lolou tax tay nga mëna taxaw publiquement di saga ngir yalla and gi nga and ak Ousmane Sonko ma gis ci dak ñi ci bari ci vidéo bobu di commentaire nan ko merci te fatte nga ne yow saga nañ len day fatte nga ne saga nañ len day nga mujj ki la saga nga ne ko merci te nga waron ko fekk fa mu nek nun xaf ko ken du wax ku mom rewmi rewmi peuple senegal ñoko mom peuple senegal ñoko mom yow nak mëno joggé ci all ba bokkulo ci rewmi do doomu rewmi am fi place ñu xajal la nga am fi place tay nga bëgg taxaw ya ñuy dicté lu ñuy yoré sunu rew c'est pas possible senegal nga né royaume la da ngay fenn du dëgg lo deug munu ko nek sax même 2050 bi ngeen di wax xaar len ba jexal sen mandat bi xol ndax deuxième mandat di ngeen kam déjà sénégalais bari ñu ngi commencé souti ndax cadeau yu demb ak cadeau yu tay warona ku sa cadeau demb nak waro ak sa cadeau tay ndax meuna mengo dina ñew sax ci xet dina ñew indil len cadeau Ousmane Sonko yim doon wax demb ci cadre transhumance ak nam ko daqé ak tay nim ko saxalé ci walam oko kaddu demam ak kaddu tayam ño bok ke nga xamne dem mo taxe wax ne jox len opposition bi majorité ndax sens bi nek ci jox opposition majorité ne pouvoir kenn du ko jox majorité mo wax ko dem tay mom mo taxaw mom nek pouvoir di wut majorité ndax lol xel meun nako nangou nit da ngay fexé sa kaddu demb mingo ak sa kaddu tay mais sa kaddu demb bu wuté ak sa kaddu tay rek ñu xolaat nit ki wax kan la ba tax nit bo demé bay wax na la farata tax di wax mais li farata nga wax baxna ludul farata nga wax baxul lu ne kundung nga wax baxul lim lay yobé moy ay erreur yu bari lim lay yobé moy ay var toujours ci var lañuy dëkk ak yow man kathura kalamuhu nak kathura khata'uhu ku kaddom bari ay njumtem bari mais nit bu féké né farata ngay wax di mesurer say kaddo kenn dula meuna yobou var mais chaque jour ñu boulevard c'est grave ñaare ba docteur diallo neena fi ku fi rew ñoo la gëna rew dit yow kay rewal sax rew rek mak mu xamadi la maktum doon wax mak mu xamadi dafa xewi bu fekke nak yow da nga taxaw ni ku fi rew ñoo la gëna rew ah yow gérer sax rewande rek xam nga sax rewande xamadi la du baatu rew bi le mais rewande xamadi la parce que rew rek ayul le mais rewande xamadi mo bon te mo la yobbe nga dem ba taxaw di saga te saga nak ñak argument la saga ñak argument la bi nga demé bex na fi ku fi marche da nga waron indi ay argument yi li tax nit marche ndax deug la nit dina am marche
ñu autoriser ko xamné li lu normal lég lég aussi nak état dina ñak autoriser mars ndax xamné li da fay daanel nguuram ndax nguur ga teggu ci yoon mais bu lu yobé yow nga taxaw di dag ay saga ni ko fi mars nangam parce que mars loi rew mi daf ko autoriser yow nga joggé ci all ba kenn xamul sax fo juddo ndax fa sindaxi juddo sax nga juddo parce que bo fa juddo wuton di nga respecter nit ñi seeni wayjur di nga respecter nit ñi seen wayjur ba do len saga mais say sax saga day wone nit ñi ne yow respecter wo sa wayjur wala bok kenn xamul sax kum la meuna tuddal mal asaf politique encore une fois mbok yi ma waxati ko du wax wax du ñaaw politique programme la xol gor go meuna andak mom wa illa soko meunul nga nopi ni nga waxe nak ci lañ la tonto way tonto bo xamne boko degge di nga xam li la wax lan la kenn ku ci nek na respecter boromam kenn ku ci nek na respecter ñi nga xamne ñom la bok ak pinch mi mais meuno taxaw publiquement saga ndey sénégalais wax len wax ju bonne wax len wax ju ñaaw ba nopi continuer comme ça bëgg dégg lu neex c'est pas possible yalla yalla defal ñu tawfiq yalla yalla samnu yalla ar laq fa lo xeyak ka tiegul zahiran wa batinan fi lañu wacce kaddu gu mbokk yi di len jox dig dajé ci yeneeni vidéo sen mbokk mam cheikh ahmed tijani job di len fatali inshallah événement bi maktoum pro di organiser ren nek sun 8e édition muy grande nuit de la musique afro arab ren ñu fasiné and ci ak wa union des artistes de l'afro arab muy U3A ñukoy amalé ci grand yoff inshallah grand yoff la ñukoy amalé le 21 décembre 2024 inshallah 8e édition grande nuit de la musique afro arab mu nek événement bo xamné chaque année orchestre bi nga xamné mom lañu ci andak ca ndortel la table ronde la won 2e édition ñandum ci 5000 Mohamed Seck Milo 3e édition ñandon ci Mama Shayba Diatta 4e édition ñu andon ci ak Sayda Bint Mariama Cham édition ba ci top ñu andon ci ak Firqatu Tawfiq bi Najah wa Salam 2019 lol 2020-21 Covid bi taxone événement bi jottul am 2022 ñu andon ci ak Pape Aly Ndoy 2023 ñu andon ci ak Abdul Aziz Diom Danane ren nak ñu fassiyene ci andak yeneen ni ndanan muy union des artistes de l'afro arab sohna zainab cham ma nga ci bir khalil fall ma nga ci bir babakar djubu khalafia ma nga ci bir abdullah halim hafiz firqat al aitam ma nga ci bir mohammed sek moral najmul irshad ma nga ci bir elage ndjay hilali salam le chanteur du peuple ma nga ci bir abdul aziz mam khalifa ma nga ci bir ak ñeneen ak ñeneen artiste nuru zaman saïd nuru sis ma nga ci bir inshallah mu nek guddi delu ndukal cheikh mohammed mustapha si al maktoum di ci wam bolem soppe nek ci aduna bi yeb sen bokk mam cheikh amadou tijani job diko taxawé di ci and ak aademo association and dolel musique afro rap ren 8e edition bi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi jima bax ba bax dal mo gën jima bon ba bon salamu alaykum wa rahmatullah Agence immobilière Diaspora Sopunabi, ñeu ngir réaliser sen rêve. Yow mi bëgg terrain, papier yu légal. Ñewul fi ci Diaspora Sopunabi, mën nañ la jaay terrain, défal le plan, gérer les travaux de construction ci nang ko bëggé. Seen yi ne moy, bép sénégalais am dëkk way, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi. Thiès, adresse 2 voie Nguente, près de la mosquée de la Zak. Bu ngeen bëggé digg digg dal, ñuut ñatt ci walum suuf. Jeexna fi ak Diaspora Sopunabi da fay teggu ci deug andak djub ak djubal Diaspora Sopunabi moy solution bi wor